képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lillahi ma ata wa lahu ma axas nam daan deme rek yàlla moom soxlaa ñëpp ñàkk ki jël ñu baaxam ñi danoo dégg ne Serigne Abbas Mbacke xalifa Daarul Muxti moo wàcc liggéey ñu ñaanal ko yàlla yërëm ko ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisale ko baayam bu baax ba maam Cerno borom Daarul Muxti ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul liggéey na ci lislaam ba wàcc dundam gépp mu ngi ko jeexal ci lislaam defar ñu bari nag ku ko xam rek xam kook alxuraanul karim ak ñëwi wax te bari njëriñ lool ñu leen di siyaare bu baax a baax di sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.